dañu daje njarne Seydil Hadji Malick jël kaamilu alquran bi leen lii jox ko Seexul Xaddim boole ca bayit yu rafet boole ca hëddiyaam ni ko hëddiyati moojibu hattilaabu mahabbatan yaa ayyuhal hubaabu adaama rabbuna lana hablal wisaal wa kuffana sarral lazi aadal wisaal Sëriñ Tuubaa muñ wëlbati kayit gi ni ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safwal widaadi la tartaabu wa kayfa la wal mustafal mujaabu imaamuna wal xitla la nuhaabu lan la ñu waxante Seydil Hadji Malick dani ko sama hadiya ji ma lay jox yow Cheikh Ahmadou Bamba dara waralu ko lu dul cofeel goo xam ne daa nekk sama xol bi ma sopp la ko lool ngir jëmme yanant bi xool naa ko xool mënu maa nelaw ma dajale sama addiya teg ko sa loxo bu tedd bi yow Cheikhul Khadim di la ñaan nag buumu cofeel gii ma la dénk saytaane yi yàq këru diine yi boo waxee ñu génne la ñaaw feeñal ko la rafet ñu